xam ngeen ne waxtu wi itam ñu ngi waajal sunu ziyaara bu mag gàmm gu mag koo xam ni Sëriñ Abidin Kunta mu sunu maam Baydaan mu Mohamed Abdou mu Buna Bekkaay mu Cheikh al Bekkaay mu Cheikh Bun Ama ca Ndànk moom Sëriñ Abidin sanc la jóge bu mu jógee sanc daal di dem Koungheul sanc fa xoolal loolu ba yàlla may ko fa lim ko fa may te dooreewul gàmmoom ca Koungheul waaw yàgg naa gàmmo ca Koupentoum waaw ba muy gàmmo booba gàmmu xewagul yàlla indi ko Koungheul nag mu dekkalaat ko fa kon bés boobu samedi gi ñu jëm la muy war a tombeek fukki fan ak benn ci weer gi nu ne kon dañ koy bàyyiloo ñëpp xel rawatina mbokki Koungheul ay waay balaa boobu yal na greffe bi jeex waay balaa boobu yal na greffe bi jeex waay wallaay ndeysaan